asalaamaaleykum gars yi na ngeen def ñu ngi leen nii du leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag dañoo bëggoon waxtaanee li nga xam ne tuuti ay jafe-jafe la xam dafa commencé am ci li nga xamante ne mooy liggéey bi ci fii ci Sénégal voilà mu jëm ci li nga xam ne mooy validation yi parce que seetlu nañ régime bu bees bi ñëwee ba léegi dafa am ay problème yu commencé di am ci li nga xamante ne mooy liggéey bi ci internet voilà plus précisément nag am na sax si Facebook tamit loolu tam dinañ ci ñëw. Plus précisément mooy li ñu gën a intéressé muy YouTube te YouTube muy service boo xamante ni Google ñoom ñoo ko moom plus précisément ak li nga xam ne moom mooy Google. dina am nag beneen vidéo bu ñu def boo xamante ni dinañ si ñëw parce que dañu war a bind waa Google message parce que ñun am na fu ñu foogee ni problème bi fa la wan nag comme amuñu ci certitude parce que kenn communiqué wu ci niveau Sénégal comme ni ñu ko xamee rek dara day am ci réew mi lu am solo. Gouvernement Sénégal duñ ci communiqué loolu moom yaakaar naa sénégalais yi dem nañ sa ba tax xaar duñ ko léegi voilà te par contre bu doon dëkk tubaab bi da ngay gis ni lu am solo bu amee ci dëkk bi dina am benn autorité maanaam voix autorisée koo xam ni day mën a wax ci turu gouvernement bi yëpp dina génn leeral moo xam ci niveau lu nekk niveau ci police la benn commissaire dina génn wax ci wala préfet dina génn wax wala gouverneur dina génn wax wala li nga am benn ministre dina génn wax wala premier ministre ba wala président ba selon mbir mi. kii am compétence pour wax ci voilà même bu doon ab inspecteur sax dina génn wax ci selon ki am compétence pour wax ci loolu ci turu li nga mooy gouvernement Sénégal nag gis nañ loolu dafay manqué bu baax dara day am réew mi yëpp di ci coow benn autorité boo xam ni voix autorisée la du génn wax ci des fois te loolu day poser problème su ko defee spéculation mooy mujj am ci mbir mi. li nga xam nag mooy problème yi am ci Google bi te ñun ñëpp nga am en tant que ay youtubeur ñu yëgal li ñu liggéey ci Google bala ñuy sori ñuy préciser ni maanaam waa Google. à travers Google AdSense te li may wax ni maanaam gouvernement bi wala état bi mën nañ ko vérifier à travers li nga mooy banque centrale à travers yeneen banques yi nekk Sénégal ñaatal ñoom mën nañ ko calculer seen bopp ñaata ci xaalis la Google di envoyé muy dugg Sénégal li nga xam ne mooy chaque weer loolu ñoom mën nañ ko xaymaal seen bopp parce que transaction bancaire yi dugg ci réew mi yëpp dafay jaar banque centrale da koy xam kon banque centrale ñoom seen bopp su leen ministre bi nga xam ne moo yor information communication yooyu quoi voilà interpellé woon bëgg xam ñaata la Google di dugal fii ci xaalis dinañ ko wax léegi moom mu xool nag léegi par rapport ak ay taxes yoo xam ne war nañ ko teg Google ñoom ñaata lañ si war a mën a ñaata la Google war leen mën jox ñu def comparaison bi pour xool est-ce que des fois dina ko jar ak du ko jar waaye léeg-léeg nga jël benn décision nga xool tamit li mu lay defaral ak li mu lay yàqal ndax des fois dina ko jar su dee décision bi daf lay war a yàqal lu ëpp yow li ngay gagné nga bàyyi ko su fekkee nag li nga si gagné moo gën a bëri nga appliqué ko loolu c'est pas compliqué ay calcul yu élémentaire la yoo xam ni ci niveau gouvernement warul nekk problème pour def ko waaw loo mesure boo war a jël rek nga xool impact bi muy def ci population bi avant nga koy def voilà loolu dafa am solo loolu indi ñu si jamono yëpp nit ñi dañoo am fii jafe-jafe pour jot ay SMS Google voilà depuis bi nga xamante ni ñi nekk ci nguur gi féete ci wàllum communication muy ministère bi jël nañ ay décision ne dañuy fexe GAFAM yi muy société yu mag yi liggéey ci internet ci réseaux sociaux yi dañ leen di fayloo ay taxes affaire daf commencé na am ay soppeeku donte taxes yi man gis naa ne amul benn impact bu am njariñ pour ci réew mi gis naa loolu voilà par contre réseau yooyu dañoo am njëriñ économiquement bu ñu indi réew mi comme te taxes yi ñu leen bëgg a teg amul économiquement amulul population bi njariñ peut-être dina am tuuti weccet bu siy dugg si trésor public mais loolu waruñu ko weccee ak population bi li ñu ciy gagné parce que li population bi di ci gagné moo ëpp njëriñ junni yoon SMS yooyu dafa am problème bi may problème da ngay ubbi sa chaîne YouTube war koo valider ñun la da ngay dugal sa numéro téléphone pour ñu xool ndax Sénégal nga dëkk nga dugal sa numéro téléphone SMS bi doo ko mën a jot comprendre nga loolu sax après am na ay contournement parce que mun nga fexe nañ ba trouver ci ay contournement mooy dañuy utiliser ay numéros yoo xam yeneen dëkk la boobu léegi tam nit ñi ko supporter comme garaawul mën nañ ko am contournement ñu bàyyi noonu di xaar problème technique jàpp ne problème technique la di xaar mu réglé mais problème technique buy bëgg def ay weer day bëgg a yàgg mu jigi affaire bi gën a yaatu dem ba ci nag validation 2 étapes bi nga xam ne boo ko deful sa compte YouTube du mën a monétiser parce que c'est obligation la ci li nga xamante ni mooy monétisation YouTube validation 2 étapes dem ba yàgg bu numéro boobu sax mënoo ko jot boobu tam ba léegi tu trouvé si ay contournement muy da ngay jënd parce que xam nga possibilité ay application nga jënd numéro boo xam ni dafa nekk à l'étranger par exemple nga jënd numéro boo xam ne États-Unis la nekk te numéro bi yaa koy moom sa numéro la nga koy fay par at di ko utiliser à travers application bi ku la woo jot la nga mën a woote mën a jot ay SMS ñu utiliser numéro yooyu di mën a jot SMS pour mën a valider 2 étapes bi pour mën ko jàll wala di utiliser application bi nga xam ni waa Google ñoo ko moom muy application Google Authenticator loolu tam contournement la pour nga mën a def 2 étapes bi voilà ba léegi
foofu tamit trouvé nañ solution léegi ñu continuer dem di xaar problème bi réglé léegi nag waa Google dañ ci yokk léegi AdSense mooy booy créer AdSense bu bees dañ lay imposer numéro téléphone da nga koy valider léegi nag foofu nag mooy équation bi nag foofu la affaire yi commencé nag di sérieux wala lu tax mooy su fekkee ni da ngaa dem utiliser numéro boo xam ne nekkul numéro Sénégal ci AdSense bi pour mu mën a jàll il faut nga jël AdSense bi nga ne dëkk boobu la nekk par exemple tey exemple bu simple pour ma mën a contourner état bu AdSense comme ni ma ko doon contourner ci Google ak YouTube maanaam il faut numéro bi may dugal muy numéro États-Unis avant ma koy mën a dugal il faut ma dem ne maanaam AdSense bi États-Unis la nekk ba pare daal di ñëw continuer jënd numéro États-Unis dugal ko ci jot SMS validé tout c'est bon am naa AdSense léegi nag problème bi fan lay ñëwee mooy AdSense boobu dëkk bi nga ne fa la nekk maanaam code bi ñu lay war a envoyé courrier lettre bi ñu lay war a envoyé pour nga valider ko lettre boobu adresse bi ngay joxe il faut mu nekk dëkk bi nga wax fa la AdSense bi nekk comprendre nga lettre bi boo dee États-Unis la lettre bi il faut nga def adresse États-Unis pour ñu yónnee la ko fa su loolu rombee compte banque bi nga xam ne bu ñu lay fay fañ lañ lay envoyé xaalis bi il faut mu nekk compte banque boo xam ne États-Unis tamit la nekk loolu nag léegi mooy équation bu mag bi képp koo xam ne amoo possibilité law am ki nit koo xam ni dafay nekk États-Unis wala France wala Europe de manière générale wala beneen dëkk boo xam ne amuñu problème SMS soo fa xamul nit koo xamante ni pare na pour jot sa courrier jox la ko wax la ko pare pour jox la comptam pour nga utiliser ko pour mën fa jaaral sa xaalis yow da ngay bloqué doo mën a monétiser te loolu ay junniy nit la impacté fii ci Sénégal voilà. léegi nag problème technique lañ ko defoon Google la ñuy patienté mais boobu ba léegi problème mënu régler léegi nag problème bi si ñaari endroit rek la mën a jóge voilà benn bi mooy li ñu njëkkoon jot muy problème technique si Google comprendre parce que Google amuñu benn intérêt pour bloquer Sénégal du numéro bu nekk numéro Sénégal doo mën jot SMS loolu ñoom amuñu si benn intérêt quoi parce que amul sens parce que dañu bëgg nit ñi dañu ubbi affaire yi ubbi ko ñëpp di si monétiser. beneen point bi feneen fi ñu yaakaar ni fa la war a nekk mooy niveau Sénégal ñoom ñu jël ay mesures yoo xam ne dañ koo bëgg imposer Google accepté wu ko bàyyee envoyé SMS loolu mooy lan mooy ñu imposer leen SMS yi ñuy envoyé fii Sénégal suñ ko envoyé tee dañ ciy fay wala appel parce que validation bi ñaar la SMS la ak appel maanaam mun nga ne Google envoyé ma SMS Google envoyé la code bi par SMS nga dugal ko valider sa compte jàll wala nga ne Google maanaam appel téléphonique laa bëgg après nga sélectionné appel sa téléphone day sonné ñu woo la mais ordinateur moo lay woo nga déglu mun la sa code nangam ak nangam ak nangam la nga dugal mu jàll. bu yàggul nag man ma dégg ci état bi ñu wax ni appel entrant yi nga xam ne ay jamono dañ ko doon taxé dañ ko doon surtaxé dañ dindi woon ko dañ koy indiwaat ndax tey nangami milliards lañ ciy gagné kon loolu duñ ko bàyyi noonu dañ koy indiwaat bu ngeen déggee appel entrant yi mooy képp koo xam ne dafa am day téléphoné fii Sénégal te téléphone bi bàyyee ko bitim réew war a dugg Sénégal ak dëkk bu munti dugg gouvernement bi day am beneen taxe bu mu ci teg maanaam kooku day fay lu gën a seer léegi nag appel entrant boo ko taxé kan nga taxé est-ce que ay tubaab nga taxé est-ce que tubaab yi ñoo fi woote fi Sénégal américains yi ñoo fi woote wala japonais yi wala gabonais yi ñoo fi woote xëy na wala ivoiriens yi ñan ñoo fi woote fii Sénégal sénégalais yi nekk ci diaspora bi ñoom ñooy am soxla fii Sénégal pour woote comprendre nga léegi nag ñoom bu fekkee da nga surtaxé appel entrant sénégalais yooyu nekk ci diaspora bi ñoom nga jël li ñu doon fay fu ñu doon fay dërëm wala fu ñu doon fay ñaar dërëm nga fayee fu leen fa ñetti dërëm fu ñu doon fayee ko fukki dërëm nga fayee ko leen fukk ak ñaar fukk ak ñett après loolu defee na xaalis ay milliards yoo gañe la fekk sa population nga ko xëccee rek gañ kii waat ko loolu amul benn sens loolu nag bi ma ko déggee temps yi si ginnaaw appel entrant yi dañ koy activer waat sama xel si la xaw a teey ma ne ñii kat kon boo demee côté Google man li ma defee noonu kon ay problème technique la si Google mais dafa mel ni kon état bi peut-être dañoo imposer affaire yoo xam ne affaire appel entrant SMS entrant ba ko si taxé Google nag suñ bañee fay taxe yooyu lu ñuy def mooy ne kon ñu bañ a dafa envoyé ay SMS su ko defee nit ñi dootuñu fi jot SMS dootuñu mën a valider ça pose problème comprendre nga parce que Google bu gisee ni à travers AdSense ay milliards lay dugal Sénégal ci ay Sénégal yu monétisé te Sénégal yooyu monétisé xaalis bi ñuy gagné ci YouTube gagné wuñ ko Sénégal 100% parce que bu fekkoon ni Sénégalais yi def publicité kese ñooy tax ñi nekk ci YouTube bu Sénégal di gagné kon YouTube bu Sénégal duñ gagné dara parce que Sénégalais yi def publicité fii à travers YouTube bëriwul yenn bëri yi ba pare publicité yi fii pare montant ngay fay day tuuti ñu si bëri li ñuy gagné mooy seen vidéo yi ay Sénégalais di seetaan nekk ci diaspora bi di ko seetaan ak seen ñiy def ay vidéo yoo xam ne dafa concerné ay tubaab ñu nekk yeneen dëkk ci àdduna bi di ko seetaan xaalis boobu YouTube di leen ci fay xaalis boobu di leen ko envoyé par weer moo tax ñuy mën a gagné mais bu doon publicité kenn ku ne mën nga ko vérifier ci chaîne boo duggee ci YouTube di seetaan publicité yi ngay gis mu concerné Sénégal 100% du bëri publicité ëpp yooyu gis yaakaar naa ay publicité li nga xamante ni moom mooy ay tubaab la jamono yi ñuy bloqué li nga xamante ni mooy réseau yi ci ñu bëri mënuñu am possibilité connecté ndax manifestation yi
ñu bëri ci yéen doon nañ utiliser ay VPN pour mën a continuer di connecté jamono da ngay gis boo duggee YouTube maanaam publicité yi taqar naa sa ngay gis lu tax parce que da nga doon connecté wu États-Unis wala nga connecté wu beneen dëkk ñu si ëpp États-Unis lañ doon connecté wu dafay da ngay gis publicité yu bëree bëri parce que foofu noonu lay demee comprendre nga mooy tax ngay mën a gagné lu bëri jamono yooyu sax ñiy monétiser ñëpp gis nañ jamono yooyu seen revenu yi dafa gonflé parce que seen vidéo yëpp ñu koy seetaan fii même ñi nekk Sénégal di ko seetaan dañuy utiliser VPN te VPN yi dafa doon tax nga mën a gagné lu bëri loolu gouvernement bi nag war nañ ci maanaam bàyyi xel décision ñi bu ñuy munti di jël dafa am ay décisions yu muy impacté fii ci réew mi bala ngay jël décision buy impacté nag sa population te population boobu mi ñoo la fi teg li nga bala nga naan naam nga ne fa maanaam bu ñu nee gouvernement parce que y a population pour ñu ne gouvernement parce que gouvernement kan lay gouverner la population léegi nag waroo jël décision boo xam ne dafay yàqal ay junniy sénégalais après yow sa yoon du si nekk yow yëgoo sax lu gaal gi di riir parce que maanaam études yi nga waroon def études yu xóot yi nga waroon def même bu jëlee ñetti weer juróom-benn weer nga dafay études yu xóot ba données yëpp nga am ko ba mu yemb ba xam décision boo jël kan lay impacté nga soog a jël décision soo ko deful yu mel nii lay indi léegi nag comme li ñuy wax amaguñ certitude 100% maanaam ne gouvernement Sénégal la mais am nañ maanaam man jàpp naa njort nag moom baaxut dañ la njort moom wóorul parce que njort ñaari souvent mën na bañ a wax dëgg ay léegi rek tam mën na wax dëgg voilà moo tax li ëpp ci lu ñu njortu mooy ay mesures yu gouvernement Sénégal jël la à travers ministère bi loolu laa njort néew ma nag loolu moo am mais loolu laa njort parce que mënu ma ko affirmer te aw ma preuve maanaam concret bi wane ne loolu la mais nag kenn ku ne am nga droit mbir am nga jàpp ni lii la war a doon jusqu'à preuve du contraire man damay jàpp ay décisions yu ñu jël fii Sénégal la tax Google envoyé tul SMS yi plutôt que ay problème technique depuis bi ma déggee appel entrant yi la sama xel commencé xalaat loolu parce que boo defee appel entrant te Google day def ay appel entrant day def ay SMS entrant boo taxé SMS appel entrant kon ñoom daf leen di impacter directement loolu ñu lay fay li ñu ciy gagné même bu doon da nga ciy gagné par exemple tey 5 milliards wala 10 milliards wala 20 milliards chaque weer yaa ngi gagné plus que loolu à travers ay monétisation yu ñuy fay ay nit fii Sénégal kon loolu war na tax da ngay peser pour bi ak contre bi léegi nag ñun dinañ ci bëgg am le cœur net mooy dinañ def ñaari mbir benn bi ci njëkk mooy ñu dinañ bind Google dinañ def beneen vidéo boo xam ne du bokk ak bii waaw ñu bind vidéo ba nag boo koy def dama leen di demander képp koo xam ne yaa ngi seetaan Galsen Tube comme dama lay ñaan vidéo boobu bu ñu ko defee li ñu def nga répliquer ko def ko mooy dañuy jël capture boo xamante ni par exemple SMS la bu mënul jàll te léegi yaakaar naa ko ne mën nga ko def ku ko bëgg am te bëggoo koo jëlee feneen yow demal di créer compte bu bees rek créer compte Google bees boo ñëwee ba ci numéro bi nga dugal sa numéro dina la ne numéro mënut a jàll nga def loolu capture écran c'est pas compliqué créer compte bees nga dugal sa numéro nga xool nga dugal sa numéro nga xool loolu ma lay def message bu rouge sa numéro bi mënul jàll nga def ko capture après ñun ñëpp ñu bindandoo Google bu ay junni nit bindanee Google wan ko ni problème bi dafa am te dañoo bëgg xam nu mu demee mën na am Google dinañ sindi tuuti explication comprendre nga au moins ñu xam dinañ dem jël initiative dinañ bind lettre am adressé ko maanaam ministère bi incha allah rabbi dem déposer ko fa yóbbu ko courrier mu dem pour ministère mu dem ñu dem déposer ko seen service courrier incha allah loolu tam dinañ ko def soob yàlla heure bu ñu ko defee tam dinañ ñëw fii wan leen li nga xamante ne mooy kii bi mooy accusé de réception bi incha allah rabbi wan leen ni déposer nañ ko fa bu ko defee ñu xam fan la yëf yi féete ñu mën ci jël ay mesures li ma doon wax ci Facebook jamono yële état bi mooy temps yi ñu commencé waa génn di wax na xam nga tamit dafa affaire populisme dafa baaxul dégg rek waa GAFAM yi société réseaux sociaux yi dañuy gagné xaalis bëri dañ leen a war fayeeku nanga rek nga jóg ne da nga leen di fayeeku mbir àdduna ça ne fonctionne pas comme ça lu nekk da ngay étudier comprendre nga nit ki des fois muy gagné ci yow nga bàyyi muy gagné ci yow parce que am na feneen fooy gagné ci moom lu gën a bëri souvent li muy gagné ci yow da ngay bàyyi mu koy gagné ci yow parce que yaa ngi gagné feneen ci moom lu gën a bëri mais soo nee par exemple tey nit ki mi ngi gagné ci man fukki dërëm non fukki dërëm yi muy gagné ci man dafa bëri dafa ma war a jox ñaar dërëm yi te fekk yow par contre yaa ngi gagné ci moom téeméer ci beneen côté léegi moom tam mu ne léegi téeméer yi nga xam ne da nga koy gagné ci man ma ne léegi da nga ma siy jox léegi 200 finalement perte est-ce que perte nga voilà dafa mel loolu moo ñuy bëgg a dal nag parce que tamit jël yenn décisions yi te dafa études yi nga xam da ci war loolu lay indi te état du nit état du état maanaam ak wala gouvernement décision bu ñuy jël dafa war a nekk décision boo xam ni buñ ko jëlee erreur du ci am parce que am nga nit ñu doy ñoo yëlif ñoo xam ni soo jëlee ñi ci gën a compétent ñu càmbar benn mbir ba trouvé ci dara ba nga jël ci décision li ci ëpp doo juum mais fekkee da nga tëjoo ay 10 personnes yoo xam ne ñoo ay spécialiste lañ wala ay expert te doo xam expert lan lañ expert yoo xamante ni par exemple dañ lay jox ay conseils ci réseaux sociaux yi te kenn ci ñoom amul chaîne YouTube buy monétiser kenn ci ñoom amul TikTok buy monétiser kenn ci ñoom amul Facebook buy monétiser kenn ci ñoom amul compte Instagram et cetera xamuñu sax yooyu nu muy fonctionner
ñi si bëri bu ñu amee page Facebook pour lan lañ ko def seen profil pour bu ñu bëggee publier dara publier ko bu ñu koy partage fa lañ yem ak Facebook. seen compte Google Gmail bi lañ soxla pour di mën a joxe ba leen bëgg envoyé Gmail ñu ngi envoyé loolu donc lañ koy doyee mais liggéeyuñ ci réseau yi maanaam nekkul seen job liggéeyuñ ci xamuñu nu muy demee duñu ay defuñu community management duñu ay community manager ñooñu mënuñu xam lu xew ci réseau yi kon boo jël décision boo xam ne dafay impacter benn mbir da ngay dem ñi nga xam ne ñu ngi si xolu mbir bi comprendre nga laaj leen seen xalaat bu ko defee mën nga bañ a juum loolu nag des fois moo dul am. bi ñu defee ne GAFAM yi léegi dañuy fay ay taxes ki njëkk ciblé Facebook la comprendre nga Facebook lu mu def bi ko gouvernement imposé 18% yi c'est pas compliqué loolu ñuy monétiser ñëpp mën nañ ko vérifier seen bopp du loo xam ni dañ ko wax nii non képp koo xam da nga doon def publicité Facebook mën nga gisal nga lool sa bopp foo doon fayee 100 euros dañ la fay defal léegi maanaam 118 euros foo doon fayee $100 $118 par exemple foo doon fayee 100 000 da nga fay 118 000 comprendre nga c'est pas compliqué loolu mooy lan mooy dañ leen imposer taxe bi leen imposer taxe ñoom xamu nuñ def man jëluñu si liñ doon gagné mi ngi mel ni tey lu simple Facebook doon gagné 100 000 francs état bi ne ko léegi da nga may fay taxe comprendre nga wala gouvernement da ngay fay taxe léegi Facebook maanaam jëlul li nga xamante ni mooy 100 000 yi mu doon gagné de dagg ci 18 000 versé état bi de deful loolu de xam nga nu mu def dafa jël 18% yi mu jël ko teg ko ci 100 000 yi di ko fayeeku nit ñi jëlaat 18 yooyu jox état nga xam ni maanaam man da nga kaa fayee ko xaalis mu ñëw fayee ko sénégalais jox la mais lim doon gagné moom ba léegi lay gagné changé wul da doon gagné 100 000 nga ne ko yaa ngi gagné 100 000 da nga ma ci war a fay 18% mun la amul problème daal di ñëw Sénégal ne la 100 000 laa leen doon fayee ko teg leen ci 18% sénégalais teg ci 18% mu ñëw jox la 18% yóbbu 100 000 am ça revient au même moom lim doon gagné lay gagné ba léegi loolu du ay décision yu intelligente quoi voilà yooyu moo tax ñu def vidéo bi pour sensibiliser yéen ñi liggéey yëpp ci li nga xam ne dafa ci réseau yi ngeen xam ko ci réseau Google yi te bu ci gouvernement bi taxawul jël ci ay mesures bu fekkee ci seen côté la buñ ci taxawul jël ci ay mesures maanaam seen diggante Google ñu xool nu ñuy waxtaanam négocier ba nit ñi kon ne jot seen SMS ci kanam tuuti kenn dootu fi mën a créer compte AdSense te sans compte AdSense maanaam kenn du mën a monétiser kon cela veut dire ñi amoon compte AdSense ba pare ñooy on compte AdSense képp ku amul compte AdSense doo taw mën a am compte AdSense Sénégal da ngay obligé di soo xamul nit kuy dund à l'extérieur mu pare pour recevoir sa courrier pare pour jox la compte banque am te loolu ñu bari seen compte banque ba la ko laajee ne dama bëgg si jot virement dañuy defe ne da nga leen a bëgg a def dara compte banque ñu bari duñ ko joxe noonu donte duñ xam ni boo joxee compte banque numéro bi ak wala numéro IBAN bi wala numéro bi ak code SWIFT bi ak sa tur loolu kenn mënul si détourner sa xaalis dugal xaalis rek lañ ci mën def mais kenn mënul détourner sa xaalis loolu numéro duñ ko xam boo leen ne dama bëgg nga man kat dama bëgg jot paiement fii France nangam na comme yaa ngi France man ndax doo ma jox sa numéro dañ la non sama numéro xam nga ni laayi la parce que day xamuñu loo ciy def parce que yow peut-être li ngay liggéey xamuñu ko ñoom liggéeyuñ ci réseaux sociaux yi xamuñu affaire nu muy doxee xamuñu mbirum banque ñu am nañ compte daal di fay ak seen salaire mais jox la seen compte xamuñu loo ci def duñ ko def léegi nag loolu képp ñi nga xam ñëpp amuñu possibilité am peut-être seen frère bu ñu bokkal ndey ak bàyyi wala koo xam daal ku leen jege ku leen wóolu la seen xarit benn bakkan dañuy am problème voilà te nag loolu tam je crois ci problème SMS entrant ak sortant kese loolu yaa xayti mën na ñàkk bu dee ci côté gouvernement bi la gouvernement bi revoir seen décision bu dee ñoom ñoo jël décision bi tax kenn mënatu jot SMS Google su dee ci gouvernement Sénégal la gouvernement Sénégal ñu ngi leen di ñaan ñu revoir seen décision ci loolu xool nu ñuy waxtaanee Google ba loolu bañ am su fekkee ci côté Google la tamit ñun dinañ defaat beneen vidéo boo xam ne ñun ñëpp buñ bindoolowee Google mën naa am bu dee ci côté am la moom dina ko régler peut-être bu nekk problème technique boo xam dañ ko négliger te dina ma jaaxal trop problème technique bu mel noonu Google négliger ko lu mat ay 3-4 mois comme bàyyi 5 mois loolu dina ma jaaxal mais ba léegi ñu bañ a exclure loolu mën naa mu nekk loolu voilà moo tax ñun ñëpp dañ jël dinañ lancer ay message waa Google pour bu fekkee ci Google régler loolu su fekkee du ci Google tam état Sénégal dinañ leen bind tamit pour ñu jéem a revoir bu fekkee ci ñoom la seen décision ci loolu bu ko defee nit ñi continuer jot seen SMS parce que ñu bàyyi xel jeunes yu bëri ci Sénégal maanaam dañuy liggéey ci internet bi te dañuy soxla compte Google yooyu pour seen liggéey te soo mënul jot ko SMS yooyu compte Google yi du fonctionnel voilà loolu ñu bàyyi ko xel loolu laa mooy message boo xam ne bëggoon nañ ko lancer vidéo bi nag képp koo xamante ni seetaan nga ko tamit ñu ngi lay demander maanaam nga partager ko pour ñi si war a jot mën si jot parce que bu yemee si suñu biir ñun youtubeur rek sensibilisation la ñun dinañ xam pour ngeen xam affaire yi fu mu toll exactement ak sérieux bi mu am parce que tam sans compte AdSense ci kanam tuuti kenn dootu fu mën a jot monétisation léegi nag bu kenn tamit ne man de problème boobu concerne moom parce que am naa sama chaîne YouTube am sama AdSense maa ngi monétiser non kon loolu moom sama yoon nekku si déedéet maanaam da ngay négliger benn problème bi après ci yow la jëm si voilà actuellement ñi amagul compte AdSense ñooy am problème pour créer compte AdSense boo nee sama yoon nekku ci ndax am naa compte AdSense ba pare
affaire bi bu continuer ci compte AdSense yi existé ba pare nag léegi mu la ñuy jëm si voilà. parce que décision bul xam décision après lu mën a jur da ngay négliger benn affaire nga ne sama yoon nekku ci fekk sa yoon nekk na ci mais da cee nekkagul da nga koo xamagul comprendre nga moo tax ku monétiser gul ñëpp koo xam ne am nga problème SMS ku amul problème SMS ñëpp la ñuy demander vidéo bii di ñëw liñ ci war a def suñ ko defee yéen ñëpp ngeen suivre ko def ko parce que ay junni nit bu ñu lancé nooy message waa Google bu dee problème technique la Google dina ko régler su dee problème boo xam ne au niveau suñu gouvernement tam Google dina ni dem leen ngeen seeti seen autorité yi bu ñu wax ñoom nag duñu la détaillé nu mu demee bu ñu nee rek dem leen nga xool seen au niveau seen autorité wala service téléphone yi foofu rek kon xamal ni ci Sénégal voilà kon vidéo bi foofu lañ koy yemale di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate